jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéenay topp Zen bi tey nag ñu indi benn vidéo boo xam ne benn mbokk moo ci wax joo xam ne njuumte gën a koo rëy te nag maa ngi koy woo su fekkante ne mi ngi dégg sama vidéo bi mu ñëw rectifier waxam ji boole kook supprimer vidéo bi tuubal yàlla balaa faatu di ko dikkal kon nag mbokk yi bu ko defee ñu diglu vidéo bi suñ paree ñu indi ci suñuy jàngat. sëriñ bi nee na la 24 incha allah jër bu woor na leen focus ci bureau yi fal Cheikh Basirou loolooy ndigal li la 24 bu ngeen xëddee bu leen tëddaat jóg leen dem ci bureau yi bu naaj bi tàngee jëndu leen lu sedd naan wut leen lu ngeen lekk ñu taxaw ci bureau yi. kon ñoo ko bokk déggandoo nga dégg ci li mu wax ci li nga xam ne si mooy élection yi ak li nga xam ne moom la wax ci koor gi mu yoonal ci chariatul islam maanaam mu wax ne suuru élection yi bu ñëwee na ngeen génn vote ji massivement waaye képp koo xam ne si ne dangaa dem ba digg bëccëg mën ngaa dog mu nekk loo xam ne njuumte gënu koo rëy ndax chariatul islam kenn suñu cee yoonal ku dul boroomam wala ki nga xam ne si ne moom la yónni woon muy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te suñ borom yàlla de wax na ne képp koo xam ne si ne dangaa jalgati samay frontière mun yàlla jàppal ne bokk nga ci ñi nga xam ne si ne ay tooñkat lan te tooñkat ëllëg yowmal xiyaam ci ay lëndëm ci lay dëkk ci lay jaar ba keroog muy tàbbi sawara wal iyaadu billah suñ borom yàlla nag bu tegee ay mbir ay atteem nee na ngeen ko respecté tilka xududullah loolu kat mooy frontière yàlla wa man yataadda xududallahi fa ulaika humu zalimun képp ko xam ne dangaa jalgati frontière yàlla bokk nga ci ñi nga xam ne ay tooñkat lañ te ci jamono yonente bi alayhi salaatu wassalaam dafa amoon ay saxaaba yoo xam ne dañu doon wax ay wax yoo xam ne si ne dañ koo jëmale woon ci seeni mbokki jullit wax joo xam ne wax ŋàññi la waaye keroog ba nga xamee ne si ne aaya ba wàcc na daf leen a condamné ñoom ñëpp mu ne leen qul yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxal gaañooy ne leen abillaahi ma ndax yàlla wa ayaatihi ak ay aayaam wa rasulihi ak yonenteem kuntum tastahzi'uun ndax ñoom ngeen nekk di leen yéjji di leen reetaan mu ne laa ta'tabiru tey nag mu ne leen pardonné wu qad kafartum ba'da imaanikum weddi ngeen yàlla gannaaw ba ngeen gëmee kon nag mbokk maa ngi lay woo ci nga supprimer sa vidéo bi waaye tuubal sa borom yàlla sa wax ji nga xam ne wax nga ko ndax weer koor dafa nekk weer bu màgg ndax suñu borom yàlla li mu weeri fa yàlla fukki weer la ak ñaar inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitaabillah li mu weeri fa yàlla fukki weer la ak ñaar suñu borom tànn ci benn weer ne moo ma gënal nga jaawama ci beneen weer bu dul moom weer boobu nekk weer boo xam ne daf ko farataal ci xeet bi xeetu islaam mu ne bu ñëwee képp koo xam ne si ne mën nga ko wér nga amuloo benn feebar tukki woo na nga ko woor képp koo xam ne dangaa feebar nag wala nga ne ci ab tukki mën ngaa jàpp yeneen bis mu farataal ko ci xeet bi mu nekk weer boo xam ne si ne rek weer bu am solo la ci jullit ñi kon kenn wuru koo doy dal kenn wuru cee wax loo xam ne si ne amu ci benn dalil boo xam ne bàyyi koo wul ci waxu yàlla wala waxu yonente bi wala waxu borom xam-xame te islaam kenn du ko fowee kon nag maa ngi lay woo sa wax ji nga tuub ci ngir lan bul wax dara sa bànneexu bakkan ngir lu bëgg lu neex ab kuréel ndax kuréel bi nga xam ne suñu yaa ngi koy askane woo kay njiit la sax chariatul islam da ngay gis ne ay waxam daf caa saf sàpp du wax ba wax ci loo xam ne wax ju jalgatiwu la kon nag bul topp mbambaayi àdduna ak xumbaayi àdduna ba tax ngay yoonal ci diini islaam loo xam ne maa anzalallahu biha min sultaan suñ borom yàlla wàccewu ci benn preuve kon nag bokk nga ragal yàlla tuub ci sa wax ji